بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على مصطفى المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki lii dafa doon loo xam ne dañ koo def ngir fàttalante suñu diine fàttalante suñu diine fàttali suñu bopp fàttali tamit suñu mbokk julit min baab addaal alal xayr kafaa'ilihi ndax ci buntu képp ku tegtal ñi yiw dafa mel ni yaa ko def. dañu am yéene waxtaane ak suñu mbokk jullit tuuti rek lu aju ci wàllu ngeneelu fukki fan yu jiitu ci weeru tabaski. fukki fan yooyu tàmbale na tey, waaye tamit weesuwul pour nit ki def lu baax ci maanaam fan yi di ñëw. bokk na li firndeel ne fukki fan yi nekk na fukki fan yu am solo ci diine lislaam. yàlla dafa waat ci fukki fan yi le mu ne wal fajri wa layaalin ashr. yàlla daa di waat ci li nga xamante ne mooy fajar, daa di waat tamit ci fukki fan yu jiitu ci weeru tabaski yu ñu nekk nii. mu daa di waat tamit ci shafa ak witr. yàlla am na sañ-sañu waat ci lu ko neex, waaye keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala amoo sañ-sañu waat lu dul ci borom bi subhanahu wa taala. ba tax na yàlla waat gu ma waat ci fukki fan yu jiitu yu nekk ci tabaski, loolu dafay wane ni amub solo yi nga xam ne bis yi am na ko solo. bokk na li koy firndeel mbokki xadiisu Abdullah ibn Abbas qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min ayaamin al amalu saalixu fiha ahabu ila allahi min hadihi al ayaam, yaani ayaam al ashr. qaalu ya rasul allah wala al jihaad fi sabilillah qaala wala al jihaad fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi walam yarji min dalika bi shay. axrajahu abu daawud wa saxaxahu cheikhul albani fi saxix abi daawud. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul ay bis yi nga xam ne def ci lu baax la yàlla gën a bëgg ko nga def ko ci fukki fan yi jiitu yi, maanaam mooy ayaamul ashr. jàng alxuraan lu baax la, saraxe lu baax la, woor lu baax la, digalu lu baax tere lu bon lu baax la, julli lu baax la. jëf yu baax yi tudd yàlla subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, ay jëf yu baax la. jëf yu baax yi nga di ko def ci jamono ji ñu nekk nii, moom la yàlla gën a bëgg nga def ko ci yeneen fan yu nekkul fan yii le. saxaaba yi daal di yéemu ci wax ji, qaalu ñu daal di wax ni ya rasulallah wala al jihaad fi sabilillah, donte la sax loolu jihaad ci yoonu yàlla la. mu ne leen wala jihaad fi sabilillah. kon xadiis bi lu muy tegtale mooy yow mi di jàng alxuraan ci jamono jii nii, yow mi di saraxe ci jamono jii nii, yow mi di woor ci jamono jii nii, yow yaa ëppale tiyaaba te sa jëf ji la yàlla gën a bëgg ka nekk ci front bi, ka nekk ci maanaam xare, joxe bakkanam ak alalam ngir baatub laa ilaha illallah féete kaw baatub kufr. yow la yàlla gën a bëgg, sa jëf ji la yàlla gën a bëgg ko kooku nga xamante ne lu gën a cher ci moom bakkanam ak alalam la joxe ngir islam féete kaw li nga xamante ne moom mooy ab kufr, ab kéefeer. yonent yàlla nee ne ba mu des koo xam ne dafa génn di jihaad fi sabilillah, mu joxe bakkanam ak alalam ngir baatub laa ilaha illallah féete kaw baatub kéefeer, dara dellutul ci moom. foofu la maanaam génn àdduna, mu daal di shahid, daal di dee ci yoonu yàlla, alalam ak bakkanam daal di fay des. kooku dong moo jëf-jëf ji nga xamante ne moom la yàlla gën a bëgg ko yeneen jëf yi ñuy jëf yoo xamante ne bokkut ak jëf jooju ci fukki fan yu jiitu ci li nga xamante ne moom mooy weeru tabaski.
mu nekk xadis bu wër boo xam ne al imaamu abi daawud solo na ko cheikhul albani wëral na xadis boobu ñu toxal jëlee ci cheikhul islam ibni taymiya mu ne wa istiaabu عشر ذي الحجة بالعبادة ليلا ونهارا أفضل من جهاد لم يذهب فيه نفسه وماله والعبادة في غيره تعدل الجهاد الجهاد للأخبار الصحيحة المشهورة كرمة فتوى الكبرى في مجلد 5 صفحة 43 بعد 300 كرمة مجلد mooy tome 5 page 343 di ko gis Cheikh Islam Taymiya di wax loolu Ibnu Taymiya lan la wax mbokk yi mu ne fukki fan yu jiitu yi suñ ko waxee nag tabaski bokk ci ndax tabaski kenn du ko woor maanaam du 1er au 9 mu ngi tàmbalee tey ba 9e bis bi mooy juróom-ñeenteel fan bi nga xamante ne mooy Arafa mu ne nit ki nag maanaam mooy juróom-ñeenti fan yooyu noonu mu daal di nekk koo xamante ne dafa yittoo di ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala maanaam bàyyiwu ci benn bés laylan wa naxaaran guddeem ak i bëccëm képp koo xamante ne fukki fan yu jiitu yi nii yaa ngi ci góorgóorlu su ma ne fukki fan bokk ci maanaam ku bugg a war moo tax may wax wa illa fukkeel fan bi jëf yooyu ñu fay def bokk na jëf yu gën ci jëf yi mooy julli tabaski bi bokk na ci rendi gu ñuy rendi mu ne nit ki fukki fan yi nii mu daal di góorgóorlu du ci bàyyi dara maanaam takkoo di ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala guddi ak bëccëg bi afdal moo gën jihaad ci yoonu yàlla bi nga xamante ne borom bakkanam desu fa alalam desu fa mooy xadis bu ñu daan wax sànq wal ibadatu fi gayrihi taadilu al jihaad lil axbaar as-saxiixa yaani al mashhuura mooy jëf yu baax dafay tolloog jihaad fi sabilillah ci ay ahadis yu bare yoo xamante ne dafa daal di firndeel yooyu bu dul woon ragal gu ma ragal guddal wax ji kon dinaa doon toxal ay hadis yu wane ne am na ay jëf yoo xam ne jëf yu baax mu ngi am yoolu ku jihaad fi sabilillah قال حافظ بن رجب رحمه الله وتقجل حافظ بن رجب من إن شهر ذي الحجة أفضل أشهر الحرم حيث كان أعظمها حرمة من ويرب تبسكي بيني مو gën ci weer yi nga xam ne tuddee ashhurul xurum xam nga dafa am ay weer yoo xamante ne dañ koo warmal bokk na ci zil hijja bokk na ci rajab xaytu kaana acdamuha xurma ndax moo leen ëpp maanaam worma fa yàlla subhanahu wa taala kon weer bu màgg la mbokki soo demee ci fatxul baari al mujallad 9 safha 9 wala bokk al mujallad 9 safha 20 safha 20 di nga gis maanaam li ñuy wax nii moo di ne tome 9 page 20 انتقل جلتي ابن القيم رحمه الله من والأفضل في الأيام 10 ذي الحجة إكثار من التعبد لا سيما التكبير والتحليل والتحميد وهو أفضل من الجهاد غير المتعين أفضل غير المتعين عفوا سورة كتيرة بنيان مدارك السالكين المجلد أول صفحة 89 من الأفضل في أيام 10 ذي الحجة من لغن شي فكي فان يجيتو تي ويرو تبسكي الإكثار من التعبد mooy nit ki di bari lu muy jaamu borom bi subhanahu wa taala mbokki jaamu yàlla nit ki dafa war a takk jaamu yàlla ba keroog muy sangoo suuf waaye nag bis yu ñu nekk nii dala bëgg a wax ni nit ki daf ci war a redoubler ay effort ndax ngeneel yu nekk ci fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski la siyama at takbir wa tahlil mu ne rawatina nag tudd yàlla yi nga xamante ne borom danaan da ci kabaar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu mu ne la siyama
التكبير والتحليل والتحميد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد فهو أفضل من الجهاد mu ne jëf yi nga xamante ne mooy nit ki da ci bëri lum ci kabaar di ci wax laa ilaha illallah di ci wax allah ci sant borom bi subhanahu wa taala moo gën jihaad bi nga xamante ne nekkul fardu ayn naam jihaad bi nga xam ne nekkul xam nga cosaan ci jihaad mooy fardu kifaaya la mooy su fekkee am na ñuy jihaad ñeneen ñu demul wàcc na ci waaye dina am si ñoo xam ne jihaad dafay nekk fardu ayn masalan bu fekkee jihaad bi kenn kese moo mun a manipuler benn arme boo xam dañ ko soxla bu boobaa day mujj nekk obligation ci moom mu dem su fekkee jihaad bi amirul mu'minin ku jiite jullit ñi moo ne diw da ngay dem bu boobaa da ngay dem niki noonu bu fekkente ne jihaad yaani daf'i mooy ennemi bi mu attaqué dëkk jullit yi ñoom ñoo war a jël seen arme défendre seen territoire défendre seen diine défendre seen i jigéen défendre seen alal kon bu boobaa dafay nekk obligation ci ñëpp ba ci jigéen ñi sax ñu jël arme pour défendre seen bopp boo ko deful ñu tuur sa deret boo ko deful ñu jël sa alal soo ko deful ñu daal di siif sa njaboot siif say jigéen te bu boobaa loolu waroo leen ci bàyyi su boobaa xeex bi ngay xeex ngir défendre sa bopp défendre sa alal défendre sa njaboot bés bu la ci reyee dee nga ci yoonu yàlla subhanahu wa taala kon nag mbokki fukki fan yi ñu nekk ni nekk na fukki fan yi nga xam ne ne nit ki war na ci bereel lu muy tudd borom bi subhanahu wa taala rawatina di kabbaar rawatina di wax la ilaha illallah rawatina di sant borom bi subhanahu wa taala allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar walilahi alhamdu ba tax na am na ci saxaaba yoo xam ne fukki fan yi jiitu yi Muusaa na dugg dañ daan dugg ci marché yi di takbir di tahlil di tahmid di bëri lu ñuy takbir di bëri lu ñuy wax la ilaha illallah di bëri lu ñuy sant suñu borom subhanahu wa taala ngir daat koy jagleel kon am na ci borom xam-xam yoo xam demee nañ ne takbiriyaat yooyu nekku rek day commencé ci maanaam ashara zil hijja nekku rek day commencé fajar arafa ci ñenn ñi wala boog ginnaaw tàkkusaan ci ñenn ñi waaye dafay sax ëmb ci fukki fan yu jiitu ci weeru tabaski mooy fukki fan yi ñu nekk nii ba tey mbokk yi ñu jëlee ci xaafid ibn rajab rahimahullah mu ne wa amma nawafilu ashru zil hijja fa afdalu min nawafil ashri ramadan wa kadhalika faraidu ashri zil hijja tudaafu aktharu min mudaafati فرائد غيره فتح الباري سورة في مجلد التاسع صفحة 16 دقيقة جزء لما يحني طيب جلس حافظ ابن رجب منه وأما النوافل عشر ذي الحجة أفضل من النوافل عشر رمضان من نيتكو هم داي نافلة كفكي فن يجيتو كي ويرو تبسكي مو گن فوف كي نافلة كي ويرو كور كي فكي فن يمجو كي ويرو كور وكذلك فرائض عشر ذي الحجة تضاعف أكثر من مضاعفة فرائض غيره من كو خمنا يعني نافلة كو خمنا يعني جولي فرطة موي جولي جوروم يغي جولي ci jamono ji ni dinañ ko multiplier dat koy ful lu ëpp ci farata yoy taxawé te fekk nekkul ci fukki fan yu jiitu yi te fekk nekkul fukki fan yu jiitu yi xam nga ne nit ki lu muy sàkkoo jege borom subhanahu wa taala lu ci gën mooy farata borom subhanahu wa taala mu yonent ya borom subhanahu wa taala ci hadith qudsi ma taqarraba ilayya abdi bi afdal mimma aftaradtu alayhi mooy jaam bi du ma sàkkoo jege lu ma gën a bëgg ci que loolu mu nekk farata maanaam nit ki sàkku gu muy sàkku jege borom subhanahu wa taala ci loo xamante ne farata la moom la yàlla gën a bëgg ko sàkku bu koy sàkku jege ci loo xamante ne ay naafile kon nag jaam bi du def ci ndigali borom du def ci loo xam ne yàlla moo ko digale jaam yi du def li nga xamante ne moom la yàlla gën a bëgg que jëf jooju mu nekk jëf joo xamante ne farata la kon nit ki sàkkoo jage yàlla subhanahu wa taala ci ay julli moo gën ay julli yoo xamante ne julli yoo xam farata la julli juróom moo gën julli yoo xamante ne ay naafile la woor weeru koor moo gën ay weer yoo xamante ne weeru naafile la moo xam ay woor yi nga xamante ne weeru naafile la sa premier xajj bi nga njëkk xajj mu nekk xajj farata ci yow moo gën deuxième xajj bi ngay xajj troisième xajj bi ngay xajj ba quatrième xajj bi ngay xajj
waaye nag lu nekk ci ngëneelu naafile moo di ne farata yi dafay am ay défaut ba tax na dafay am ay défaut am ay manque ba tax na boo ñëwee yowmal qiyaamati borom bi dafay wax ni xool leen sama jaam bi est-ce que maanaam am na lu mu dese ci ay naafile maanaam nit koo xamante ne dañoo ñëw xool ay julleem mu am ay manque yàlla dafay wax malaaka yi xool leen ndax sama jaam bi amoon na ay naafile est-ce que da doon yem ci julli juróom rek wala doon na ci teg yeneen naafile xool leen su fekkente ne am na ay naafile yu mu doon def lu mel ni muy julli ñeenti rakka avant mu julli tisbaar bu julli tisbaar ba noppi julli ñaari rakka bu jullee timis teg ci ñaari rakka bu jullee gee teg ci ñaari rakka doon na julli ñaari rakka yi fajar su salaatu xëyri mi ne mu jug julli ñaari rakka li jiitu balaa muy julli suba naafile yooyu mu doon def mbokk yi di jóg guddi du julli jamono yi nga xam ñëpp a ngi nelaw mu yoot jóg sàkku jege borom subhanahu wa taala ci ay naafile kooku jëfam yooyu mu doon def ci ay naafile mooy ñëw di mottali farata yi nga xamante ne dafa am ay manqué ci nekk niki noonu koo xamante ne du yem rek ci woor weeru koor day woor lundi day woor jeudi ak ngëneel yi ci nekk xadis ci ñëw day woor maanaam fukki fan yu jiitu yi ci nekk juróom-ñeenti fan yu jiitu ci weeru tabaski bi dafay woor weexali mooy ayaamul bayt weer bi demee ba am fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom woor yooyu muy woor di woor arafa di woor bisub taaje boon tam xarit ak yu mel noonu woor yooyu muy woor te mu nekk sunna nekkul farata ci moom sunna la ci coobare boppam la ko def ngir sàkku jege borom subhanahu wa taala ak ngëneel yi ci nekk yooyu mooy ñëw di mottali manque yu am ci sa woor ci sa weeru koor bi nga xamante ne farata la ci yow kon nag nit ki du deñ di naafile ci ay julli di naafile ci ay woor di naafile ci ay tudd yàlla di naafile ci saraxe goo xamante ne maanaam bokkut ak zakat bi parce que zakat bi farata la ci yow nga génnee ko waaye sarax bi ci sa coobare bopp la du deñ di taxawee yooyu nga xamante ne ay naafila moo koy génne ci coobare boppam lu dul ni ëllëg yawmal qiyaamati bu fekkee am na lu manque ci ay farate yi naafila yooyu moo ñëw di ko mottali waaye itam beneen gën a léegi nii borom bi subhanahu wa taala mu ne wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba sama jaam du deñ di ma sàkk ci ay naafile du deñ di ma sàkk jege ci ay naafile sama jaam bi du deñ di ma sàkk jege ci ay naafile yu muy def ba keroog mu koy bëgg kon naafile dina tax borom subhanahu wa taala bëgg la yow jullit bi mu ne su ma ko bëggee dinaa ko defal tawfiq dëppale ko lépp lu muy xool day nekk lu dagan lépp lu muy déglu day nekk lu dagan lépp lu muy laal day nekk lu dagan lépp lu muy dox lépp lu muy dox day nekk ay tànk farata ay tànk loo xamante ne ay tànk tiyaaba la dem jubale ay nit yu am ay problème dem di defar ay sëy yu tas dem jàkka dem jàngi diine dem doxi mbokk dem digalu lu baax tere lu bon yooyu day nekk ay jéego yoo xam ne maanaam ay jéego yiw dong lay dox ndax naafile mi def jege na borom subhanahu wa taala ba yàlla daal koy defal tawfiq cheikh mi nag daal di wax ne naafile yi ngay def ci fukki fan yu jiitu yi nii moo gën fuuf naafile yi ngay def ci fukki fan yu mujj ci li nga xamante ne mooy weeru koor ni ki noonu farata yi ngay taxawee jamono jii nii say julleeg yu mel noonu moo gën moom dañ koy ful maanaam mu ëpp fuuf farata yi ngay taxawee fekk nekkul maanaam ci fukki fan yu jiitu yi yooyu yëpp mbokk yi lu mu lay wan mooy ngeneelu maanaam fukki fan yu jiitu yi ñu toxal jëlee ci xaafis ibn Hajar al Asqalaani rahimahullah mu ne walladi yadhar anna sababa fi imtiyaadi ashri dil hijja li makaani ijtimaai ummahaatu al ibadat fiihi wa hiya as-salaa was-siyaam was-sadaqa wal-hajj wala yata'attaa dhalika fi ghayri mu ne li nga xamante ne maanaam moo feeñ ci moom mu ne li nga xamante ne moo feeñ moo di ne sabab bi tax maanaam fukki fan yi am daal di ràññeeku par rapport ak yeneen bis yi nga xamante ne maanaam nekkul fukki fan yu jiitu yu jaamu yàlla yuñ ciy def lu tax mu nekk loo xam ne dafa ràññeeku daal di fës am imtiyaaz excellent ci yeneen yi mu ne ndax maanaam dafa nekk loo xam ne maanaam ummahatul ibada moo daje ci fukki fan yu jiitu yi nii jullee nga ca wooran ca saraxan ca
xajjang ca wala yata dhalika fi ghayrihi te amul ay bis yi nga xam ne ne yii yëpp mën na ci dajale waaw ay période yoo xam ne ne ñii dañ ciy julli ñii dañ ciy woor ñii dañ ciy saraxe ñii di ci aj loolu mënul am loolu ci fukki fan yu jiitu yi ndax yeneen bés yi dul yi même bu fekkee ñii ñu ngi ci julli di ci woor mu ne ci ban xaj ndax xaj dafa am ay période yeneen bis yi nga xamante ne ay nit ñoo ngi ci saraxee di ci julli di ci woor mun na bañ a tombeek période yi nga xamante ne mooy xaj waaye jamono jii ma lay wax nii maanaam période xaj nañ nekk ndax ashhurul xaj dafa nekk li nga xamante ne mooy shawal mooy suñu maanaam korité maanaam suñu wooree weer bi ci sës mooy shawal lay nekk zil qaada mooy bu ñu génnee zil xijja mooy bu ñu dugg nii à partir de tey jii nii maanaam guddi gii nii dafa bokk ci deuxième guddi li nga xamante ne mooy zil xijja kon nag mbir bee ngoog mbokk yi ñu góorgóorlu bu baax taxawee farata yi moom la yàlla gën a bëgg ci lu ñuy def taxawee woor ci koo xamante ne mën na ko taxawee di saraxe ku yàlla may am niki noonu ku yàlla may possibilité xajji nga daal di xajji donte ne jamono jii nii dina jafe waaye nit ki daat koy xam bu dul ren di déwén bi iznillahi tabaraka wa taala kon yëpp li muy wane ne moo ne maanaam abub solo li nga xamante ne mooy bis yi de kon nag mbokk yi ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu daat ñuy defal tawfiq dëppale ñu ci jëf lu baax ba tax na war a ñoo sàggane bis yi de benn yoon xëj na balaa ñuy tàggatoo dinaa toxal waxu Cheikh Uthaymin mu nekk wax ju am solo qaala allaamatu ibnu Uthaymin rahimahullah فالعمل الصالح في أيام 10 ذي الحجة ومن ذلك الصوم أحب إلى الله من العمل الصالح في الأشهر الأواخر من رمضان Cheikh Uthaymin ba tey mu ngi feddali la nga xamante ne am na ay borom xam-xam yu tudd sànq yu ko jiitu di wax yi nga xamante ne moom la Cheikh Uthaymin di wax ku mel ni Hafiz ibnu Rajab mu ne fukki fan yu jiitu ci weer wu ñu nekk ni muy weeru tabaski moom la yàlla gën a bëgg nga def ci lu baax lu mel ni woor ka nga def ko ci fukki fan yu jiitu ci li nga xamante fukki fan yu mujj ci li nga xamante ne mooy ramadan ma dhalika fal ayam al ashara min dhil hijja annaas fi ghaflati anha mu ne ànd ak loolu yëpp mu ne fukki fan yu jiitu ci weeru tabaski ñu ñi dañ koo sàgganee dara changé ci seen dund mbokk yi fukki fan yu jiitu yi ñu bëri sax xamuñu ngëneel yi mbokk yi loolu gën a yitteel jamono ji mooy ganilaay jasneer yi cuub yi xar mi pombiteer bi soble bi ana tudde yàlla yi mbokk yi ana naafila yi ana saraxa yi ana njëkkalante def lu baax yi mu ne tamurru wannaas ala aadatihim la tajidu yani ziyada fi qiraati alquran wala al ibadat al uxra bal xatta takbir baadum yashuxu bihi subhanallah mu ne dara changewul seen dund mu ne bis yi day romb mu mel ni yeneen bis yi maanaam seen njàngum alxuraan yokkul te normalement koo xam ne sason na boppam saa yu xëyee jàng benn juzu war na mën a jàng ñaari juzu war na mën a jàng ba ñetti juzu koo xamante ne xisib la doon jàng bas bis bu ne war na mën a jàng ñaari xisib war na mën a jàng ba juzu yokk ay njaamu yàlla la bu ko wax mu ne lal ibadat uxra niki noonu tamit du jàng alxuraan du yeneen naafila yoo xamante ne di yeneen xeetu jaamu yàlla yoo xamante ne moo ngi koy bëri di ko def mu ne wax ma la sax loolu bal xatta takbir baadum yashuxu bi mu ne même sax di tudd yàlla di wax allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar walilahi alhamd mu ne yii sax ñi dañ koy naye def ñi dañ koy sax naye def mu daal di waxaat moom ba tey yàlla ko yàlla yërëm mu ne annaas fi gaflatin an ashri zil hijja fa ala talabati al ilmi an yunabbihu fadlaha lil aama fal aamatu yuhibbuna al xayr walakin qad gafala talabati al ilm an tanbihihim mu ne nit ñi ñu ngi sàgganee bu baax a baax maanaam ngëneel yu nekk ci fukki fan yu jiitu yi mu ne nag ñi nga xamante ne xamee nañ leen yëngu ci xam-xam mooy ndonga daara ñoo xamante ne ñu ngi yittewoo xam-xam diine di ko gëstu di ko mokkal di ko yittewoo mu ne ñoom ñoo war a
bàyyiloo xel nit ñi di leen fàttali ngëneel yu nekk fii parce que ñu bari ci doomu aadama yi donte leen seen aliwe soriwul waaye bëgg nañ yiw ku leen wax yiw ku leen wax ngëneel yu nekk ci ay jëf yu baax ku leen xupp ku leen waar ku leen tegtal ci yoon maanaam ñi daal di nangu loolu njaati nangu loolu mu ne sax waxuma la sax ñi nga xamante ne seen aliwe soriwul kenn xameewu leen gëstu diine duñu ay ndongo daal duñu ay borom xam-xam ñoom seen wàllu bopp ñoo njëkk a sàggan ci bàyyiloo xel nit ñi ci li nga xamante ne mooy fukki fan yu jiitu ci li nga xamante ne mooy weeru koor bi kon nag mbokk yi nañ góorgóorlu bu baax ñu xam ne nit ki bu la yàlla may occasion def lu baax profitool def lu baax kan moo la wax ni déwén di nga amaat occasion gu mel nii mun na am déwén doo ko fekkee ñaata ci ay doomu aadama ñoo fekkee woon fukki fan yu jiitu yi ba tabaski ak seen njaboot ren ñu ngi ci suuf ren gas nañ leen suul nañ leen ñaata ci ay doomu aadama daaw ñoo bokkoon ak ñun woor weeru koor ren bi fekkee wuñ ko kon mbokk yi gaawal yow mbokk mi kon gaawal def lu baax bala def lu baax di daal di wéy wax Cheikh Uthaymin nag boo demee ci Majmuul Fatawa wa Rasaa'il di nga fa fekk foofu ci mujallad ci tome 25 page 189 kon ñañ góorgóorlu bu baax ci li nga xamante ne mooy jaamu yàlla yooyu di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq lu may fàttali rek moo di ne képp koo xamante ne am nga yéene tabaski fukki fan yi bu jiitoo bul watu bul dagg say wee bul wat sa karu poqataan bul yooyu yëpp dañ la koy tere mooy koo xam ne tey jii nii fas naa yéene daal di tabaski borom xam-xam yi nee nañ nag sa waa kër bokkuñ ci donte la yow boo ree yéene gi maanaam ñoom dañ ci dugg waaye ñoom seen wàllu bopp taxul ñuy wax mais yow mi nga xamante ni yaay borom kër gi am yéene tabaski am nga loo tabaskee am nga yéene gi waa yow lañ wax ni ki noonu yow mi nga xam doo rendi ku la war a rendil nga ne ko diw ren yaa may rendil sama xar kooku tamit taxul ñuy wax loolu la borom xam-xam yi wax waaye ki nga xamante ne moo am yéene tabaski am yéene pour rey kooku la yonent yàlla bi di wax ni bu mu laal dara ci karawam bu mu laal dara ci weewam bu mu wat karaw poqataanam karaw naqam bu mu dagg ay weeyam bu mu laal sikkimam bu mu laal